leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. salaamaaleykum mbokk yi xarit yi yéen nga xam ne yéenay safoo di seetaan Banlieue Production ci émission bi nga xam ne mooy kaay wane sa talent maa ngi jaajëfal ñëpp nag gars yi di am contentement bu baax a baax ndax maa ngi gis ni ngeen ciy jàppee maa ngi gis commentaire yi abonné yi ak j'aime yi di leen wax ne foofu la quoi ndax wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk nag sa nawle mooy sa gaynde te man yéenay sama nawle yéenay may jàppale Banlieue Production mooy scène bi nga xam ne mooy scène bi gën a mag ci Sénégal ñëwaat nag ci beneen numéro tey ci kaay wane sa talent ñëw seet si xale boo xam ne xale la bokk ci Sénégal xale la nekk xale bu dëggal boppam xale la nekk xale bu am talent xale boo xam ne macha allah kenn du naatable mën talent te ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara ginnaaw nag bi ma leen nuyoo yéen ñëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk maa la fay fekk di la jox sama juróomi baaraam di la jaajëfal ma fekk si nag Cheikh Laye bi nga xam ne moom mooy borom dëkk bi Cheikh Laye ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi xarit yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. waaw salaam gars yi rek maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp waaw bu ma limee rek damay juum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant ñëpp waaw. waa Cheikh Laye tey ñu def déplacement ñëw ci émission bi nga xam ne mooy kaay wane sa talent ndax nag defe naa ne émission bi kenn dootu ko naatable ndax xale yi fi jot a jaar yëpp wan nañ seen bopp tey ñu ñëw seet si la yow Cheikh Laye en tant que waykat bi nga xam ne yow nee naa Sénégal xale yëpp nangu lañ ne yaa fi daa ko way ba yëg nga am ci déplacement bi ñu def. maa ngi sant yàlla rek li ngeen def nii moom yombul mënoon na leen cee bañ a fekk mais li ngeen def nii yombul barki Seydina Mohamed bu leen neexoon ngeen toog fa ngeen toog ne booy bi osewul deful lii waaw mais tamit yéeg-yéeg bi ngeen am moo tax ngeen ñu seet si ma waaw loolu rek man laay wax. waaw Cheikh lu may wax. Cheikh Laye man dama fay ñëw di defal Fallou émission tubaarikàlla nga daal def benn passage mu nekk loo xam dafa ma marqué man ni pourquoi pas parce que man li may wax toujours mooy kaay wane sa talent pour xale yi la pour jeune talent yi la pour ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi ñoom ñoo ko waral tey nag samay engagement laa jël ñëw ci yow bëgg na nga wan ñu lépp loo xam ne moom moo nekk ci yow dama lay bàyyi nga ubbi nuyoo ak sa voix bi nga xam ne moom la yàlla jox mooy voix or bi voix jamaa bi nuyu ci gars yi bëggal ci gars yi tuuti ñu doog a xuus ci waxtaan bi. tamit loolu mun na nekk tamit. Aïcha. wana la signali lola garmeta yaay boy ma fal ma yasin daw me singol ma me sereñ mor faale waay man benn bade njaay ma jorok lambaay ma digeen seen ak ma xarek da meelooy ay nongo dara yaay ngi jooy baay sori na ma waaw waay ndeysaan dégg nga loolu noonu la ñu Cheikh Laye nuyoo macha allah waaye nag Cheikh Laye waaw ma xuus nag dugg fu nekk dafa ay ses ci yow ndax nag tubaarikàlla ñëw naa si simb si fekk la fa dem naa ci géew xew fekk la fa ma fekk la fi ngay way xam ne yow ndaanaan nga doomi ndaanaan nga ku mën li ngay def nga waaye dafa am loo xamante ne Sénégalais dañ koy naatable mooy dañuy wax ni xale banlieue yi dañu xaw a ñàkkal seen bopp fay na dañu xaw a waye di dañu nekk ay xale yoo xam ne pour nga may leen valeur sax yombut ban message ngay jàlle ci loolu wax yow la kan ak yow naka ngay dundee sa aar. waaw man de Cheikh Laye bu ma dalee aar ba léegi maa ngi dégg lu ne mais tamit taxul ma tax leen rek di def sama li nga xam ne moom laay def muy aar ma bëgg ko torop kenn du ma ko yàkkal dama ko bëgg fu ma toll maa ngi wayantu wala maa ngi def dara waaw yéen ñi nga xam ne tamit yéenay wax ni aar baaxul wala boo ci déggee ay bànn ngay àndal ak yooyu yëpp du waxi dëgg man toll naa ay jamono yi nga xam ne lu nekk daan naa ko fi dégg ay Cheikh Laye bandi lay àndal Cheikh Laye day gens day def lii yëpp ma jël ko mu féetee ma ginnaaw ma nekk si li ma nekk ba yàlla may ma sama jaam ak salaam. macha allah maa ngi góorgóorlu doxuma si lu bon doxuma si lu ñàkk fayda ñi may àndal ñëpp ay borom baax lañ seen yaay dañ leen a bëgg comme sama yaay nu ma bëggee waaw. ma nekk tamit xale boo xamante ne tamit dama bëgg sama bopp damay sangu ba set di jënd yére fu mu gën a seeree ma ko sol di dem ji programme su ma amee ma ñëw toog jàppale ñi nga xam ne ñoom laa war a jàppale ma paree nekk def li may def toog di sant ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo tax ma gën a tàkk muy ménagère bee toog ak Fallou jàmm gën
ñooñu aw ma seen fay Fallou simbam bu mu mujjee simb fii nii foofu la ma ñu commencé xamee di ma ci ràññee ndax lan damay way mu ñëw vidéo ma dugal ko fu ma romb ci mbedd bi ñu ne Cheikh Laye ngi ne dem kee mooy wayal Fall jàmm gën dafa mën a way wax seen wax tamit yéen tamit ngeen doon ay jàmbaar aw ma seen fay lii rek yombul. macha allah barki Serigne Bam. macha allah defe naa ni loolu leer na kon Cheikh Laye su ma la déggee yow bokkoo ci xale yi nga xamante ne dañuy mbubboo aar bi mooy dañoo nekk ci aar mais ñoom aaruñu ko waaw mooy dañuy nekk pour am liberté nekk ci àll bi xam nga abandonné te dund naka su noonu di tux wala ñuy naan wala ñuy gens wala ñuy këf alalu jàmbur xam nga di ko mbubboo quoi bokkoo ci xale yooyu. non bokkuma ci xale yooyu. man su ma demul aari programme. maa ngi ci biir kër gi toog. nit du ñëw ci biir kër gi ba laajte Cheikh Laye ñu ne ko Cheikh Laye dem na taxawaalu ci bu ma nekkul ci sama gars yi maa ngi fii dugg ci biir néegi tëdd di connecté wu. ok mais sa gars yi nekkul ñu dala xëcc comme ñi nga xam dañuy dund yooyu. nga xam ne Cheikh Laye am na talent mën na la muy def ñu bëgg la gàllankoor tax ñu lay xëcc di la woo ci yenn yu ñàkk fay de. non man nit boo ma naree utiliser ma xam ne kat kii damay utiliser dama lay teel a wax sa bopp dama la naan bu fekkee danga may utiliser. ba ñëpp xamee ma la nga jéggi ma bàyyi ma dem sama yoon nga dem sa yoon nga teel ma ko wax ma toog. ba yàlla may ma lu may. man loolu laa xam. Cheikh Laye yow ci fan nga bokk ban famille nga bokk ñan nga ñu mën a wax ni man ci yax bii laa bokk ci fa yow doomu géwal nga tànn. waaw te ban yax nga bokk ci ñan nga bokk. man groupe bi ma ci famille bu mu bokk famille bu riche la. waaw sama nijaay Tafa. Géejawaay la dëkk mais day waay. Da Silva la tudd Tafa Da Silva. day way. man nag yàggoon naa bëgg ay way man xaw ma sax lan moo ma wayloo. yàlla xam na ko damaa tëb rek waay bu muy gën a nekk booy di way simb ci micro yi ci faranteer lañ ma ko doon jaarale. barki Serigne Bamba ci faranteer lañ ma doon jaarale micro. nga nekk xale. ma nekk xale bu ndaw di tiit. déjà. ma dem ba yàlla may ma lu may way ma kon man damaa war a sant yàlla bu baax. xiifuma maruma raflewu ma. lu ma bëgg man maa koy jëndal sama bopp du ma wax du ma dem ci kenn naan la may ma lii waaw ndax lan bëgg aar kese dañ ne nag aar boo ci nekkee doon xale bu ndaw da ngay yii ñett yi moom dinaa la ko wax mooy da ngay bëgg sa bopp. di sangu ba set di sol lu neex waaw foo rombkat ñu ne xale bee ne ñëpp koy nawloo ndax dafay bëgg boppam quoi. waaw di tëdd fu neex xam nga yeewu sangu. toog bëgg sa bopp dara ñëw fekk loolu dafa neex quoi. dafa neex ok Cheikh Laye waaye Cheikh Laye ci jamono ji ngi toll def naan tendance bi xale yëpp waykat yi bu ñu dee way dañuy way seen yaay ñi di way seen ay gel ñi di way ci amour ñi di way ci lii yow damaa bëgg nga dugal ma ci fi nga toog nga improviser ma ki sunu yaay ki sa yaay yow nga wayal ma ci loo xamante ne ni ko dégg dina xam ni kii way na yaay yëpp. waaw. sama yaay ya boy man de bëgg naa la. yaa yela mu juróom-ñetti weer benn bis ñëw mu xaw gaaray wawooy naaru góor yi takk nañ leen ko mënta war tey nga toogee yàlla ku ma fa ñooy golo mi di gànna ñaaye wawooy sama yaay dinaa la way nit ku baax du ñàkki noone waaye loolu nga ñu way sa yaay defe naa ni neex na ta sedd na xol waaye nag Cheikh Laye waaw am na ay mag yu fi nekk démb ak barki démb di def aar di way mun a way pire xale yi di roy ci ñoom su ma la waxoon ni la tànnal ma kenn si ñoom nga wayal ma wayam ni ñu dégg ni mu mel ni maanaam dama bëgg ñu nga way ko way koo xam ne bu ñu la déggee dañuy def ne sax moom mooy way. waaw muy kan. tànnal ku la neex xoolal koo xamante ne ni yëg nga ko sentir nga ay wayam da nga koy déglu nga wayal ma wayam. jàpp naa benn son Kumba Gawlo tamit. Kumba Gawlo Seck. waaw c'est là Kumba Gawlo Seck dis na de. dis na trop. mais xam nga man daal nu ma yàlla def daal. ma ñi bàyyee noonu rek. kon mën nga fi way Kumba Gawlo Seck. mën naa way Kumba Gawlo Seck. ak kan. ak ñeneen ak ñeneen. ñëw ci Kumba Gawlo ba pare. ki ñëw ci yow di la nettali na nga di ci moom ki wakkat la. ba nga koy teel mu yiw nga def ni waaju baax la ndakate wa nga woon laay dafay ñëw sa kër may njaay lu mu xam wax laay lu mu la xamal desan ko ngaay may ñaa waaye
danga liggéey sa kër yaay li nga def yombul wooy mu ñalu la dal yàlla buur bi dana na tu jaame me waay waay macha allah def naa ne loolu loolu tamit neex na waaye Cheikh Laye du ma ko bàyyi dinaa ko ba yow tey di nga wane talent boo am ma lay gis ci aar simb si dama bëgg nga dugal ñu ci wayu gaynde daal di wayu simb gars yi dégg xam ne waa cosaan nañ fi daal. ndaw bu yaroo tey bari xam-xam yaa ñu liggéey lu mu am joo kokoy ku doon ma Samba Jeeri guy ganees naay atureet naay dama fari mama taari ma njaay waay daan lay ndeysaan macha allah defe naa ne li ma doon wut si ma koy bëgg a am de xale bii daa mel daa jug pour jomal ma waaye nag tey nga daaw tey nga bàyyi àdduna ndax fépp laay dugg ak yow dama bàyyi fenn waaye nag Cheikh Laye dama laa woon ne la damaa bëgg ñu def émission man ak yow nga am kër yi mbokk am kër yi xarit nga ne ma mais émission dama ko defee fenn fu dul sama kër maes kër Fallou mu mel ni fii da nga fee bokk dama bëgg nga wax ñu la moo dox sa diggante yow ak waa kër gi fii. sama diggante ak waa kër gi. nu ma la cee wax lenn. lu tax nga xam la moo tax. waa kër gi danoo baax. ndeysaan. kii di yaayu Fallou ak papay Fallou amuñu benn problème par exemple man damay yor xaalis sam poos mais papay Fallou damay woo ba ma ñëw man kese mu jox ma weccet na ma demal nga jënd li nga soxla barki Serigne Bamba. ndeysaan billaahi loo xamante ne kenn du ko yëg te mosuma toog fenn ba wax ko. dëgg la. yaayu Fallou tamit doon jàmbaar xatalul kenn ñëpp la yaatal. par exemple ay nii bu ñu demee programme ba ñëw nii guddimaa bi nii dañ koy war a bàyyi mu nelaw mais duñ ko bàyyi mu nelaw dañ koy perturbé di def lu ñu saf te du génn ba wax kenn lu ñaaw. ndax lan day xam ni doomam mi yëg nañ ko moo tax waaw kii di jabaru Fallou tamit doon nit ku baax koo xam te ne amul problème man moom lu ma neex laa koy wax dama koy tooñ dégg nga sànq rek ñu ngi xuloo fii waaw. yaayu Fallou tamit bëgguñu torop ak papay Fallou kër gi fi la ñuy sangoo fi la ñuy lekkee fi la ñuy naanee te lépp Fallou la rek. lépp ci xaalisu Fallou luy jóge Fallou moom mu bañ a lekk ñu lekk moo ko gën barki Serigne Mohamed. billaahi Fallou mu bañ a lekk ñu lekk moo ko gën. waaye xam nga Cheikh Laye naa dog côté boobu ndax dafa bëri xale yoo xam ne bu ñuy doog a débuté nii mu metti boo leen yoree dañ lay sant di la gërëm di ñëw di la jege loo wax ñu ne diw loo wax ñu ne diw mais gis nga bu succès bi ñëwee tuuti dañ lay booyee côté fàtte la dem seen yoon mais nag mos ñu xam kër gi est-ce que yow bokkoo ci xale yooyu. non man bokk ma si ñooñu. man fu ma xas ba logé fa laay logé. tey bu succès bi ñëwoon fii nga nekk yàgg Fallou. barki Seydina te ngay waxee yaakaar la Sénégal dañ la di waaw. gis ngeen bu groupe bi gënoon metti laa fi nekk ba ni muy neexee. ñaanu ma ko yàlla mais bu metti waatoon damay toogaat xaar ñun Fallou moom moo nu mën a jàppale ñun tamit ñoo ko mën a jàppale. waaw tey boo jékki-jékkoon rek def benn affaire mu ni bëm te xale yi di ko challenge nga xat nit ñi di la woo fu nekk ngay dem da ngay bàyyi Fallou. du ma bàyyi Fallou. alxuraan karim xam na ne du ma ko bàyyi. ki nga xam ne kat dafa am yëg-yëg di lay vidéo di lay sinam ñëpp di ko gis. mu bëggal la boppam lu nekk mu la koy jëndal lu nekk mu la koy solal ndax lan bëgg nit ñi naaw la kooku amoo fayam kooku mënoo kaa bàyyi. man Fallou man nekkul man dama bëgg a toog ci groupe bi pour dara man maa ko bëggal sama bopp te yàlla tax. comme ni ngay déggee ñu naan Matar Diabo la ak Papa Ndiaye. man noonu laa bëgg ñu ma koy déggee ak Papa ak Fallou. xam nga yaa ngi dégg Papa Ndiaye mu ngi woyal Matar Diabo la. mais dama bëgg gars yi di dégg Cheikh Laye mu ngi woyal Fallou jàmm gën. mais Cheikh Laye defe naa ni am nga say projet bopp. am nga say projet bopp yoo xam ne yaa ko moom say projet la des fois nga jug dem dóori ñëwaat yaa ngi engagé ay programme engagé gu ma programme bu ma waroon engagé. damay woo Fallou bu ma woowee Fallou ne ko Fallou kat kii dafa bëgg ñu jël ko mun na ma jox ma numéro wala man ma yëkkati numéro bi jox ko mu wax ak moom après dañuy ànd ak moom dem. bu ñu paree xam nga ñu lijjanti suñu business ñëw toogaat duñ sonal kenn ñu sonal. kon daal yow sa lépp Fallou la.
sama lépp Fallou. Fallou mooy sa papa mooy sa yaay mooy sa lépp. mooy sama lépp. ndeysaan. dama koy fekk sax mu toog ma koy tooñ di ko tëyëx nii di ko bumax mu naa ma yow danga maa yàpp jox ma cër xam nga ñiy mbalagante yooyu tamit dafa neex quoi. macha allah mais nit doo yor groupe ba pare bëgg a fas sa kanam bu fasee sa kanam kan moo lay ñeme. kenn du la ñeme. mu ngi noonu ok mais am nga way boo xam ne nii yow yaa ko créé sa bopp sa way la boo xam ne yaa tëdd xalaat ko. waaw di ko way dama bëgg nga wayal ñu ko fii ñu dégg. way boobu jogo laa ko njëkk a wayee. jogo. waaw. yow sore nga di. dëkk bu nekk dem naa fa. wayal ñu. dëkk bi ma demoon dama toog nii ci côté tefes gi nii. ñëpp nekk ci mbaar bi ñii di bëree fii ñii di foo fii ma toog si géej gi daal di courager bara di xool géej gi ba si yàgg ma créé ci lu garaaw. way ko fii laa ko wayee. Aïcha. muy lii. mol ma dem na géej ba mu demee gi jooy gi nga sama laal ca la fanaane jooy mol ma dem na géej ba mu demee gi jooy gi nga sama laal da la fanaane eey. ndeysaan. nit ku baax du ñàkki noon. dëgg la. jàppale leen gaa yeey ba mu demee gi jooy gi nga sama laal ca la fanaane jooy. ndeysaan loolu nga créé loolu doy na waar Cheikh Laye est-ce que pare nga pour def ko single pour àdduna bi yëpp jot ci. waaw. pare na loolu dem na sax. siiw. ok ñu commencé naa noonu koo yëg. waaw. waaye est-ce que Cheikh Laye pare nga pour def single demain wala ñu ne Cheikh Laye kat moom moo am clip bi moom la nit ñi toog di seetaan. ma ne. man ku ma jàppale ma dem ku ma jàppalewul ma dem ndax man li ma mën daal yàllaa ko def si man waaw li ma mën yàllaa ko def si man par yenn saa yi damay dem ci programme sax boo xam te ne woo nañ ma fa de bu ma demee war a way ñi nga xam ne ñoo waroon way dañuy dem. ndax lan. ndax lan mën a wayu Cheikh Laye. duñ la ñeme daal. duñ ma ñeme ko waa. man bugguma loolu. bu ma ñëwee li nga xam ne moom la yàlla may nit mënu si dara ala kulli xaalil moom ngay def mais man tamit li ma yàlla may na ko nit ñi bàyyee na ma ko nit ñi bàyyeel. ok waaye am na ay xale yu fi nekk yu doy waar ndax maa ngi gis ci su groupe Samba Diarra Mbaye ku ñëw Papa Nuxum sànq tudd nga fi Papa Ndiaye bu fee nu mu tudd bu Mbuur. ak gis naa fi ay xale yu bëree bëri yoo xam ne Cheikh Laye xale yu dañoo tàng de. ma ne gis nga mbay mi nekk ci Samba Diarra. waaw. booy bu ndaw boobu di wayal Samba Diarra. Samba Diarra bu Papa Nuxum moo koy wayal. am na benn booy bu ndaw bu koy wayal fan yii. kooku si samay loxo la jaar. dégg nga lii. fii la nekkoon fii ci groupe bi. billahi wallahi wa taalaay. man ku nekk ci man nga ne doo delluwaat billahi wallahi wa taalaay dinaa la defar boobu foo taxaw nit ñi dañ lay ñëwee mbay bu ndaw ci samay loxo la jaar ci simbu yëmbal maa ngi doonoon lu ndaw man tamit muy way may way ma koy tiital naa ko wayal. ndeysaan. bu rus boo fi nekkee nag di complexe li nga bëgg yow doo ko gaaw a am muy ñëw fii ñuy defar ay affaire yi nice nit ñi dem ba xam ne ñun ñaar ñëpp. mu jël yoonu boppam dem ci Samba Diarra Mbaye. léegi kon bàyyi na la daal. bàyyi na ma. wootu la liggéeyanteetu la. succès bi. gis nga. loolu laa doon wax sànq xam nga li nga doon wax sànq rek. waaw. léegi kooku loo koy wax pour mu dégg ko Cheikh Laye. man daal maa ngi leen di xamal ne daal. ku fi ñëw ma defar la boo demee tamit defoo ma ko sa bopp nga ko def waaw. boo demee tamit defoo ma ko sa bopp nga ko def ndax man li ma mën yàlla may na ma ko ba pare fi ma nekk daal. du ma fi teggi sama tàng. ok waaw. macha allah loolu yoon ba nga mën dara wala nga xam dara foo doxee war nga ko mën a gestu wala nga bàyyi ko xel te sëgam nag sa moromu ndaw moo la defar rek ñëwaatal ñëwaat gi na nekkul da ngay ñëwaat ci moom mais des fois nga woo ko téléphone wala des fois nga envoyé ko message WhatsApp wala des fois nga jékki-jékki sa jaar fa. wàllu programme bu mu mujjee si mu nii dafa ñëw. moom mbay mu ndaw dafa ñëw ba ma ko njëkkee woo téléphone. na ko Fallou mooy simb dana ma man bàyyi naa way simb. billahi wallahi wa taala ndax lan commencé na nit ñi di ko xam ñu naan booy bee mooy wayal Samba Diarra Mbaye mu ne man commencé naa bàyyi naa way simb man su ma neexee ma ne damay bàyyi way simb ndax man li ma waroon ci simb yëpp def naa ko. wayu simb ak lu ma nit mën a wayloo bu ma ko mënee dama ko way bu ma ko mënul
dinaa topp ci accord yi du ma génn ci temps bi ci temps bi laay tegu. ok mais yow ci comme xam nga dafa am simb am làmb am yeneen ak yeneen mais yow ci simb nga gën a vocaliser wu ko pourquoi doo ay way làmb. man. da nga ko mënul wala na. mun naa way làmb sax de mais lu nekk daal man lu ma nit mën a wayloo bu ma ko mënee dinaa ko way bu ma ko mënul tamit dinaa topp ci accord yi. léegi su ma la waxoon wayal ma way làmb di nga ma ko wayal. waaw. wayal ma way làmb. laa ilaaha illallah kaaroy karo ka yaay gane yeey lamu jigéen soo jeex na jigéen a góore. xam nga loolu. dama demoon esat yor mu woon ticket. waaw. si buntu bi laa toll di dégg ay maire yu koy wayantu. ok. ma leen di déglu man topp ma bëre bi topp ma booy yi foofu fu ma taxaw rek laa taxaw di suivre waay man fu ma mënti taxaw damay suivre waay. macha allah damay déglu waay. macha allah. mais bu ma dendee nekk Cheikh Laye ba léegi mosuma dégg ñu ne Cheikh Laye génn na ci temps bi. ok. waaw. yaa ngi tegu ci temps bi. mais waykat yi nekk Sénégal bari nekk ay professionnel mën a way lool kan nga ci roy kan nga ci nekk koo xamante ne des fois c'est comme bu ñu xooloon sa téléphone moo ci bëri ay moo ci ëpp ay son nga di ko déglu di roy ci moom ay jikko di roy ci moom ay way. man. bugguma roy ci kenn. waaw bugguma roy ci kenn dama bëgg a gëm sam bopp waaw di way samay eeru bopp ndax dëkk bi léegi bari nañu ñoo xamante ne ay eeru jàmbur rek la ñuy waay. waaw comme ñaan. comme ñu bari boo limee tamit xam nga wax baaxul. waaye xam nga bëgg naa doon koo xamante ne daal sama œuvre bopp laay waay comme ni waxee Wally Seck day way œuvre jàmburam day way œuvre am ba gars yi di way ay œuvre am ci boppam man bëgguma loolu du ma déglu son wu kenn mais son yi li ma si bëgg a jàpp dama koy jàpp man samay son laay bëgg di jàpp di defar sama yi nga xam ne nit du ko xàmmee nit du ko dégg ma génnee ko man loolu laa bëgg. man nag sama déggee Cheikh Laye ndax tudd nga fi koo xamante ne ni kooku mooy àdduna ku ne way ni Wally Seck ku ne way ni Maria Sa Mbese bi kooku moom kenn naatable wu ko. waaye ñoo ngi dafa mel ni seen ay way daal dis ci yow maanaam mënoo cee toppaat di ko wayaat moo tax doo ko way. waaw mënoo ko daal. mënuma ko mënoo seen waay. mënuma seen waay Cheikh Laye lu tax loolu la moo tax loolu. c'est que man damay bëgg di way samay wayu bopp moo tax. ok. su fekkoon bëgguma di way samay wayu bopp way boo ma wax way ko dama koy way. ok. man samay eeru bopp laay way. defe naa ne loolu bokk na ci li gën a neex ndax moo gën a professionnel ndax nit ku ci nekk na da ngay am sa yoonu bopp nit ku ci nekk da ngay jël sa yoonu bopp ndax fii koo nekk numéro 2 1 ba dafa jógee fa 1 ne kenn du wax 2 ndax 1 mooy lépp kon xale yi nañu gën a ut suñu yëfi bopp gën a mën a improviser gën a mën a xalaatal suñu bopp ngir ëllëg nga mën a demal suñu bopp kon Cheikh Laye dafa pare pour di way ci baatam di way ci xelam dañ koy bàyyi mu waylaat ñu ci baatam ak xelam ndax defe naa ne lii ku mu dawal yaramam sa yaram dootul daw ak Cheikh Laye ñu bàyyi la gaay yi bii na damaa bëgg nga téye way bi nag téye ko mu xaw a diire tuuti dégg nga ayca. jox naa la sama xol lii te boole sama rungeey waaw ya subali masaya woy lay waay yaki yaay Baba Njaay Mama Taari May Njaay aduna ko mën a jooy li way la woy ya subal masa yaw jirimbul jooy ya la sakal baay Cheikh Laye aduna ko mere waay waay Fallou Galas baay me doomu yaay was way naa la way naa la Seydina Muhammad boppam ba mat batam yaray bu la xoolee li xuri yiwal gën naan gi door a xëy tànkam yataar kenn Seydina Muhammad. macha allah ay waay xale bi yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla gën a ubbi xel mi man moom da nga may rey man moom
maa ngi sa premier fan macha allah parce que maa ngi dégg li ngay wax en plus maa ngi koy yëg te lu jóge ci xol lay dellu Cheikh Laye macha allah yàlla na yàlla kàttanal la di wax ni fu nga jàpp foofu la fi nga teg sa tànk foofu la ndax affaire amul ragal kenn moomu ko yëf ñëpp la lu nekk ku nekk ngi ci te kenn ku ci nekk yaay jàlle sa bopp kenn jàlle wut kenn nañu gëm suñu bopp ñu liggéey focus day baax incha allah rabbi kan mooy sa ménagère. man sa ménagère yi ne toog Weuz. ménagère Fallou mooy sa ménagère. waaw mooy sa ménagère. Weuz kon dañuy bàyyi dañuy def ni ñu defoon rek comme que ñëwoon nañ fi Weuz wax ci Fallou ay kàddu yu rafet dañuy bàyyi Weuz aussi mu ñëw kon ko mooy ménagère waykat bi mu daal di ñëw moo tax wax ci waykat bi léegi yow looy dalalee Weuz pour mu ñëw damaa bëgg nga dugalal ma Weuz. Weuz. Weuz damaa bëgg Cheikh Laye dugalal ma la nga ñëw jël micro bi wax ci moom dugal ko waaw wayal ko. Weuz man maa lay gërëm. Weuz waay fu ne dugal nga ma faay lu ne jox nga ma ko waay laay waaw. way naa laay nit ku baax du ñàkk noonu sa yaay la ni jooyee waay waaw. ndeysaan fii baax na kaay nii rek loolu deex na Cheikh Laye bu dagg loolu neex na de. jirim bu juuy yàlla sagal maay Cheikh Laye waaw. ndeysaan macha allah ala Weuz micro bi Weuz nag defe naa ne sa mbax gi kenn dootu ko naatable ndax ñëw nañ fi Fallou wax ko ci yow ñu ñëwaat fi Cheikh Laye wax ko ci yow kon defe naa ni baax rek am solo lu fi waay jaay lu dul baax perte nga ñu bàyyi la nga joxe ay cadre témoin ci Cheikh Laye bi nga xam ne moom moo nekk ndaw nekk seen biir. siyaar nañ leen ak ñëpp képp ku ñuy seetaan ak ñi nga xamante ne amaana ñu ñuy bàyyi xel saa su ne tamit waaw di leen wax nag ñun ñu ngi fépp waaye kii day sama rak day sama lépp Cheikh Laye barke sëñ Fallou mu ñëw magooma Cheikh Laye lu ma ko wax danaa ma waaw barke Serigne Bamba lu ma koy yónni du ci teg baat en plus mu nangu ñu ci bépp côté nag nangul ma man mii tamit aussi ndax dañ koy woo sax programme mu woo ma ne ma Weuz ba xam ma dem dama si teg baat dama naan ko demal ndax xale bu yaru la wàccee na boppam jox na ñëpp cër mag ñëpp barki Seydina Mohamed man moom lu ne laa koy wax. mais comme que dafa nekk ci yéen nekk xale. ak baat bi moo yor macha allah mën a way lool est-ce que am na ay projets yoo xam ne yéen ko koy pareel pour un jour viendra ñu gis ko ci télé bi wala ñu gis ko mu génn ay single gaxa waaw comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee. waaw loolu noonu nga wax nii ñun ñu ngi ci. te incha allah rabi dinañ ko gis fépp. dañ ko doon làq nag ndax dañoo bëggoon ñu bàyyi. maa ko loqati waaye mayoo ñu dara mayoo ñu dara ndax gars yi xam nga rek buñ la gisee nga nekk ci yoon. nekk xale boo moytuwul daal yaa ma gën a xam kenn du la wax yow. waaw li nekk ci réew mi waaw kon nag moom nag yàlla na ko yàlla defal jàmm saa su ne baat bi gën a wér. parce que Serigne Bam man damay toog ci simb si lu muy neex lu ambiance bi neex moom rek laay déglu. du ma déglu kenn damay toog def teg booy naam waa Weuz lu xew maa leen xamoo leen man ci lu ma nekk man maa ngi déglu Cheikh Laye lu muy wax après moom bu paree dama naan ko est-ce que li nga woyoon su ma la ko waxaatee di nga ko def mu naa ma ko ne yaa ngi may bàyyi xel ma ne ko chaque jour bu ñu demee programme yow rek laay bàyyi xel loo woy maa ngi lay déglu ndax ba mu fiy ñëw tamit dañ daan toog mu ngi nii dama naan ko bu ragal nit ñi soo bëggee dara da ngay ñeme yow taxawal nga wax yow da ngaa war a waxal. waaye moom daal dama koy ñaanal jàmm rek waaw lu mu bëgg tamit amaana ci aar bi yàlla na ko suñu borom defal war na sëñ Fallou moom rek loolu rek laa koy ñaanal du leneen nag waaw rakk ju baax la daal mooy loolu waaw. merci ménagère defe naa ne dégg nañ ko kon Cheikh Laye yamuñu ànd ak moom ci Simba Kase pare nañu pour ànd ak moom mu def ay son def ay clip génn international ak gars yi ñoom Fallou ñoom Weuz bi ñoom ménagère kon nañu xaar Cheikh Laye di leen wax ni leen yéen seen talent yi nga xam yéen a fi jot a nekk booba ngeen waaj ndax kii mi day ñëw dal seen kaw yéen ñëpp fit baa ngi fi jom jaa ngi fi fulla baa ngi fi woy waa ngi fi kattan gaa ngi fi yàlla na ko yàlla gën a kattanal man moom maa ngi ci sa ginnaaw Cheikh Laye est-ce que duma commencé léegi boo dee wayeti xew wala dara ma ñëw taxaw di jël vidéo yi di ko partage gaa yëpp jot ci ndax Cheikh Laye dañ la war a xam loolu boo ko defee nga def lu baax de loolu boo ko defee non loolu laay def man damaa bëgg ku mën Cheikh man dama bëgg ku mën dama bëgg ku naturel dama bëgg koo xam ne dafa osé dafa mën dafa ñeme li muy def parce que ñun ay doomu baanee lañ te dafa am fu ñu xaw a classé léegi fu ñu classé ñoo fa war a mën a génnee suñu bopp fu ñu koy génnee suñu bopp nag du xeex du xuloo du rayante du dem ci sëriñ non non dañuy taxaw dëggal suñu bopp wane ne ñun la kii lépp nga ci banlieue bi lépp mi ngi ci banlieue bi dégg nga Cheikh
maa ngi sa ginnaaw bul tiit bul ragal bul xof bul daw benn yoon amul ragal affaire bi yow mi ngi ci sa loxo te ndaw nga te borom karagu ñu ñàkkul dara mi ngi baax mi ngi cool sama xol bi sedd nag trop ci déplacement bi ma def ñëw bi ma ñëwee rëccu ma li ma fi doon ñëwee ndax li ma soxla woon ci yow yëpp macha allah def nga ko te sa ménagère leeral na ko donc donte fekk ma fi fàllu ma koy nuyu de passage sama xarit boobu di ko ñaanal moom tamit jàmm ak xéewal di bàyyi Cheikh Laye mu wëyal tuuti ak gars yi ba ñëw tëj émission bi ma njaay nit ku baax du ñàkki noone waay tey la sama yaa na njaay doole bëre baaxu góor danga liggéey sa kër yaay may njaay yooy laay am na lay daara mbar ma jor ma daara ma jama yaa seen ndaw waay waaw lii waaw am naa lu ma bëgg léegi émission bi di kaay wane sa talent nekk émission boo xam ne jamono ji ñu toll artistes yëpp moo la ñu seetaan fi ne nii waykat yëpp la ñu seetaan tëggkat yi fecckat yi simbkat yi ñëpp émission bi laa bëgg nga créer ko benn affaire bu ndaw kaay wane sa talent nga wax ci kaay wane sa talent ki sa baatu or bi la yàlla may émission bi kaay wane sa talent la tudd fii lii moom boo ko waxee moom dama lay yóbbu màkk rek fan la imaam rek ngay daal di jiite lii kaay wane sa talent laa bëgg nga dugg ci improviser ci lu doy waar rek waaw ma yóbbaale ko Alaaji ñaay jere nu mbaano waay kay wone sa talaay ay waay xale yi déglu leen ma way kat yeeg tëggkat yeeg musique cee waay ñëw leen wone seen talaay waay yàlla baax na est-ce que dagg émission bala ma fee dee sama xol bi sedd na macha allah Cheikh Laye dama lay bàyyi nga tàggatoo ak gars yi yooyu seetaan ndax yoo xam naa su ma la toppee fi ñu jëm du neex kii moom Modou Gueye ba yóbbu nga waaj te xam ne du ma ko bàyyi kii du ma ko bàyyi bu émission bi dawaatee ci kanam damay ñëwaat seet si ko kii foog ma fekk ko programme ni ma wax Fallou dama fekk jëf Fallou ci programme na laa di fekk sa programme incha allahu rabbi clavier yi tege duñ koy waxee lépp tege ngay way nga xam ni Bale production da koy jël wane ko àdduna gis ko fii la lépp di jàlle ñu bàyyi la nga tàggatoo gars yi waaj leen nag waaw programme bii di ñëw nii bu ngeen ko tardé di ngeen tardé du rëy kañ la ma xool wës suba la suba fan lay amee ko ñu ameen njaay fii jàmm gën fa la Fallou di simbee waaw fa la Cheikh Laye di waaye fa laay waaye suba incha allah ok kon gars yi nañu waaj ma leen di ñaanal nag ngeen am jàmm bu baax te fonk li ngeen di def bàyyiwuma kenn ñëpp laay waxal waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm tamit ñi nga xam ne tamit ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale macha allah lu kenn musul def ci àdduna samay ménager rek samay gaynde ñoom loolu lañ may defal di ma jox avance te musuma dem ci benn groupe dafa woy ñu jox ma avance barki Seydina Mohamed maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw merci Cheikh Laye di kontaan ci yow bu baax a baax di wax ne gars yi mi ngi noonu kaay wane sa talent la tey ñëwoon seet si artiste bi nga xam ne moom mooy Cheikh Laye macha allah sunu xol sedd na ci moom di jaajëfal ñëpp di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp sunu xarit yi sunu soppe yi ñu ngi bég ci ñëpp di kontaan nag bu baax a baax kii nga xam ne moom a génn fii mu nekk may sok nekk fee ca Farba may moo ne ma comme que émission bi tàmbali na te nit ñaa ngi koy suivre maa ngi koy seetaan à part de tey booy demati émission loo sol maa la koy jox moom a génn fii nii gars yi ma wax ne dem leen ci may mu nekk Farba Jolof nekk doomu Farba nekk doomu Yëmbal nekk ci banlieue bi ñooñu sax dañoo bokk ci émission bi may kontaan naa parce que macha allah li nga ma solo rafet na ta qualité la merci gars yi jaa ngeen jëf sama caméraman bi nga xamante ne si nit tubaarikàlla lu mu jël mu leer lu mu jël mu baax xol baa rafet Modou Gueye taalibi Serigne Touba bi maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal ménagère Weuz di la wax ne am naa contentement bu baax a baax ci yaatal bi nga ma yaatal ci groupe bi rek su ma ko toppee kaay wane sa talent mun na ci am 20 numéro parce que ay talent kase ñoo ci nekk di wax ni nag suba maa ngi ci simb sa du ma leen may dara loo leen laal te suba damay ñëw simb si suba damay ñëw takk di laal li jabar gaay laa takk da nga mën a fecc biir merci Modou Gueye aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég